asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey ni nga ko gisee seen écran lii ay jaaro la mais nekkul n'importe quel jaaro nekkul itam jaaro yi ngeen di gis bokkut ak yooyu ndaxte comme poudre bu mu fi indi woon di wax ne Nigéria la jóge itam ba tey waa Nigéria la ndaxte lii abonné bi ñuy suivre nga xamante ne nii wax dëgg neex yàlla ku baax la di wasaare xam-xam lu baax rek lu ne tam xam ko daf ma koy suggéré àddina bi nag dañoo toll si jamono joo xam ne soxorante bi defante lu bon li waxante lu bon li yéenante lu bon li dégg nga ak liggéeyante bi ndaxte ñu nekk si lii nii parfois sax di si jëflante ak ay nit dañuy xam nit ñi capacité bu ñu am pour ñu yàq seen morom duñ sax hésité yow mi nga xam ne yow la yàlla may xam-xam sax yaay moytu xam li nga war a def ak li nga war a def bañ a jiital intérêt ak xaalis waaye ñu si gën a bëri bon nañ bon goo xam ne man maa ngi digal bépp doomi aadama bu jug si boppam ngeen aar seen bien yi aar seen kër yi aar seen jabar yi seen jëkkër yi seen doom yi seen bërëbu liggéeykaay yi ak bu fekkee ne am ngeen oto ngeen aar ko ndaxte gis nga nit ñi parfois sor bi leen di sànni ak mbir yu leen di def day dem ba da leen di topp ngeen di yàqule accident yi dëgg la yàlla mooy reye waaye itam doomi aadama yi doy nañu waar kon nit ki dafa war a jug si boppam si àddina sëñ Abdou Khadre daan wax képp ku mucc rek da nga mos ku mucc da nga mos àddina bi mucc rek moom mooy jafe te lii ay jaaro yoo xamante ne da lay musal si cat bët def maanaam añaan lépp lu mu mënti doon dala si musal dimbale la si aar la sàmm la wax dëgg neex yàlla man mii di waxee yéen am naa ko ndaxte bi ma ko waxee dama na ko jox ma si naa ko jël tam dugal ko si YouTube bi képp koo xamante ni tam bëgg na ko ñu fexe nu ñuy defee ba kooku mën see jot ba mën see am ndax ñëpp mën a jëriñu ñëpp mën a mucc kon xam leen ne kaari ngay moo ëpp si lépp balaa nga naan naam da nga fay nekk balaa ngay def leneen a leneen fexeel ba sa yaram bi nga blindé mystiquement am na ay secret kaara nga yu ma leen jox yu bari da leen koy def lii itam ku ko mën a ut te am ko nga fexe ko ut nga am ko ndaxte lu baax la incha allah bu ko soxla boo ma woowee jotoo ma boo ma bàyyee message whatsapp incha allah rabi dinañ fexe nu ñuy defee ba ngeen mën ko jot mbir mu am solo la su baax kon xam naa ne tey li leneen indiloon ñu ngi jéem a yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm si beneen secret asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.